Kay. Sabat. Ana lu waraloon woote. Dama nga war ma Linguère ngeen ñëw. Linguère. Wul Sabat. Sabat lu waraloon woote bi. Bismillah toogal. Linguère. maa la woola woon. di la xamal rek. dimanche bu soobee borom bi. danaa la maye nga sëy. loolu moo waraloon woote bi. yow boo pare nga jël jaagu payre bi. dem si penc ma tëgg ko ba baadoole yëpp génn. nga ne leen buur nee na. dimanche day muur doomam. loolu laa leen doon yëgal. baax na Sabat. dinañ ko defee ni mu waree. diglooti leen jàmm la diglooti leen jàmm la diglooti leen jàmm la li war a woote bi mbooloo mi waaw buur nee na de bu dimanche ak jàmm dina maye doomam loolu rek moo war la woote loolu de lu baax la ma waaw insha Allah ba dimanche insha Allah Fate naam Sabaay lu war la woote bi Fate naam Sabaay ana xale yi ñu ngi si biir demal nga wol ma leen Galo muy leen Sabaay Sabaay ñëw nañ maa ngi leen di nuyu ñu lay fay Sabat. man de dama ne woon rek xaaral ma dem si tool yi xool dama wàcc si rek daanaka wóosu leen mbaa amu leen benn naqar déedéet Sabat. mbaa newu leen di jàmbat dara déedéet. bugguma ko de sama kër gi de ba Sabaay demee ba bàyyi ma ko ba léegi musuma am lu ma naqari Wolof day wax ne ku yar sa xar ba màgg ba moytuwul yow lay njëkk a mbëkk yéen nag loolu réccu ma ko si yéen Paate yow yaay mag yow laay waxal Paate ñii say rakk lañ li may bañ saa baay di ma ko daan bañal daf ma daan dénk waxtu wu ne naa ma del moytu làmmeñ ak cat ak bët ñett yi baaxul li ma bëggal sama bopp nag moom laa leen bëggal yéen ñii samay doom toog ay mag ngeen nag dootu leen ay xale kon li ngeen war a def xam ngeen ko léegi moom samay dàll boo leen ko solee dina leen jot yéen ñëpp yéen ñu toog fii yëpp dama leen di dénk rek ngeen bañ di xiiroo ak a ŋaayoo Paate yow laay waxal yow mi mag ñii say rakk lañ yéen it ay rakkam na ngeen ko wekk normal ko moom seen mag lu mu leen defloo ngeen def ko bu ne leen aw leen nii ngeen aw nii bu ne leen bu leen fa aw bu leen fa aw dégg ngeen ma waaw Sabat. kon baax na dem leen baax na ñoo ngi dem.
asalaamaaleykum mbooloo mi. maaleykum salaam. maa ngi leen di nuyu bu baax di leen sant di leen wax ne kontaan naa ak seen toogaay rafet na di rafetlu ci sama doom ji nga xamante ni mooy Linguère sama xol sedd na ba mënumaa wax saa doom lii lañ doon ñaan yàlla toog ba nga lii sa diggante baay bi ñu lay muur ngay sëy fi nga toog nii saa doom sa yaay toog na fi man nii toog naa fi leen dara laa lay dénk mooy soo yeggee na nga muñ tey jële la wax tey jéggale sa jëkkër lu mu la sant na nga ko def sa goro na nga ko jox cër sa jigéen jëkkër lii daal laa xam ne moom laa am ci lu ma lay wax mooy soo demee na nga yokku muñ yokku góorgóorlu te nga xam ne sëy du benn fan du ñaari fan te tamit sëy nekkul mbubu wala zipp ba bu la neexee rek simmi dem sa yoon te bëgg naa nga xam leen yàlla na la yàlla may bànneexu sëy may la xolu muñ may la njaboot gu barke amiin yéen ñii toog fii rafetlu naa seen toogaay ndax xam nga ne lii yomb yal na leen yàlla fay yéen ñëpp amiin ah kàddu yi li laa moom pour may wax waaw kay mbooloo mi buur a ngi ñëw yow sa baay bu mu fontoo nii man de ñëw dajale nit ñi ba fii romb leen dam dugg si néegam sa baay bu mu ñu fontoo. góor gi saa baay wax na ak ñun yéen a ko déggul kay waaye saa baay wax na ak ñun lu mu wax. saa baay de wax ji mu wax ci doomam ji la ko jëppe mu di sama rakk jii di Linguère ñu di ko duppee Kumba Joor Joor saa baay nag nee na dàllam yi mu summi ci buntu néeg nee na suufee tax tànk man koo war na nga góorgóorlu saa baay nee na mbaxanaam mais mu summi teg ci kaw dëxu néeg ba nee oyo fa ko bàyyi ci bopp moo tax bopp man koo yenu jigéen buy sëy dangay oyof di dimbalanteeg say jigéen jëkkër di leen defaral di leen waxal lu baax bu ëllëgee boo xewloo ñu man laa naw tagg la te sama rakk ji li ma lay doolil mooy sa muuraay bii ñu la muur ñaari fànnal lay tegtal mooy ne muuraay gii ñu la muur mu am lu weex ak lu ñuul benn bi mu ngi signifié ne mu ngi tegtale ne daal yow sëy bànneex la ak naqar kon na nga góorgóorlu saa baay nag nee na yërëm bee mu sumi wékk nee na sëy du mbubu ba saa yu la neexee rek summi rek dem wékk néeg bee mu dugg tëju day signifié ne moom kat néeg bee mu dugg tëju mooy ne lu jigéen séq ak borom këram kumpa la war a doon waaye du ko wax ca benn sama rakk ji ma di la dénk nag boo yeggee nga góorgóorlu jigéen ñeenti muuraay yii la ñetti muuraay yii la am ñetti muuraay yii mu am nag mooy keroog buñ ko muuree bés ba mu juddoo ak keroog bés bañ koy muur mu toog ci digg ëtt baayam ba war a sëy dugg ci néegam taaram ak bés bi ñu lay muuree jëmeeg yow ca kër ak dëgg saa rakk ji man de lii laa amoon ci lu ma lay wax soo demee na nga góorgóorlu ndax ñii ñëpp toog nañ fi wéyal la naan la bul toggee paaka yëkkee jaas yi gàll cay gabar mooy boo toggee ba pare na nga neex deret ndax nit ñi koy lekk seen xol yi féex ñu mën koo lekk bu normal ñu dellu wéyaat beneen wéy mu am jàngat lool ñu naan la ñetti muut laa ca bëgg jéeg ñetti muut yooyu mooy la muy tegtale mooy moom ci biir kër gi te doo tontu ma di la ñaanal nag yàlla barkeel sab sëy mbooloo mi sant nañ leen lii yomb ñu woot
Sabaay yaa ngi tëdd. kii kan la Paate. waaw Sabaay. sa baay de mi nga tëdd. déet Sabaay. demal woo nga wool ma xale yi. Galo. fii leen Sabaay. ana xale yi Paate. ñu ngi nii. ah ñëw nañ. waaw Sabaay. a mel ni seen baay de day waaj a gane. day waaj a dem àllaaxira rek. déet Sabaay. fan yii yëpp de suñ borom daa mel ni mu ngi may jox ay image daal yoo xam ne daa mel ni daal lu dama war a dem rek léegi dama leen doon dénk rek Paate yow yaay mag xale yi toog say rak li ma leen waxoon rek daanaka xamoon ngeen ko jarul ma ci jaaraat léegi nag yow Paate naam Sabaay. bu ngeen noppee fii boo demee sama ron lal maa ngi fa def 9 xandi yéen ñii ku ne sa bos ma nga fa te ku ne sa bos it sa turang boo leen ko gisee ngeen bañ si xiiroo bañ si ŋaayoo rek ku ne li nga xam ne mooy sa wërsëg nga jël ko si da ngeen bañ di si juyoo Paate ba dégg ngeen ma. waaw naam Sabaay. Sabaay. kon nag baax na loolu rek laa amoon li ma leen di dénk waaw Sabaay dégg nañu bu baax. kon baax. Sabaay. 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 Sabaay bul dem. salaamaaleykum. waaleykum salaam. da ngeen def. ñu ngi rek. yéen a ngi si jàmm. yaa ngi rek. Aca toog leen. ana waa dëkk ba. ñu ngi ko. yéen a ngi si jàmm. jàmm bu baax. lan moo doonoon seen tànk. inde paa bu ñu wax ndono moom lañ soxla woon. ndono. waaw. ndono de sama mag la. moom mooy ate man duma koy ate. bu dee moom ngeen soxla woon tamit bu ngeen jaaree nii kiram a ngi ne waaw. déet Sabaay. nga ne noonu mu ñu war a àtte yow yaa nekk magam mooy sama mag. moom mooy sa mag yow yaay rakam waaw. déet yow noo màggatee nii nga ne moom mooy sa mag kon Sabaay loolu nan la mën a nekkee est-ce que moom danañu mën a àtte déet kon paa boobu moom nan la war a mel mbaa danañu mën a àtte waaw dem leen si moom rek ngeen demee si moom dina leen at. kon baax na ñu yegg Sabaay waaw.
salaamaaleykum. salaamaaleykum. maaleykum salaam. asile. bismillah. xaale ma may leen ndox ngeen naan. waaw. jërëjëf waay. ok. du doon seen tànk. ñun de góor gu ñuy wax ndonu moom lañ soxla woon. góor gi ndona ngeen soxla woon. waaw. xaal leen ma ool leen ko. am na ñu doon seet. ñu ngi triste na ñu xam naa ñu am ay jàqare leen. njàqare. waa baax na maa ngi nan de. mbaa jàmm ngeen am. ana waa dëkk ba. ba seen yaram jàmm. ana lan moo waraloon seen tànk fii ci dëkk bii di Cëkku Bandankoro. waaw saabaay ñu ne saabaay ba muy dund dañaa bàyyi doon ay kees yoo xam ne mooy suñu doon te neewoon ba muy dund kees yooyu saa bu génnee àdduna buñ jubóowul si kees yooyu ñu ñëw si dëkk bii ñuy wax Cëkku Bandankoro si paa bu ñuy wax suñ ndonu mu atte ñi loolu moo doon suñu tànk waaye am nañ ay laaj yoo xam ne yu ñu jaaxal si yoo xam ne dañu bëgg a laaj. waaw kay saa doom yooyu ñooy yan façon laaj. saabaay ba ñu ñëw si yoon bi damaa gis benn dërëm bi saa buñ ko suuree rek mu sulleeku saa buñ ko suuree mu sulleeku loolu nag mu jaaxal ñu trop. xamoo dërëm ba saa doom. déedéet. dërëm boobu nit ku baax la ciw askan. lu ñu ko noonoo yàlla suñu borom bee ko sampal boppam moo koy aaral boppam. ana loo ca teg. saabaay ba ñu ñëwaatee ba si yoon ma gis benn jaan suñ sëggee bëgg kaa jël mu doon jaan suñ siggee mu doon xaalis loolu tamit mu jaaxal ñu trop nag. saa doom jaan jooju xamuloo ko jaan jooju mooy mu jëg jamono dañuy fekk ay fen ak i sos kese defar ko ba mu nitu loo xam njëriñ te njëriñ newu ci ana loo ca teg. genn wàll gi wurus la genn wàll gi woor mën na leer bi nga ko jàppee dinañ jag mais kéwél gi saa buñ ko toppee mu daw su dawee ba sori xaat ji bañ jege ko mu dawaat loolu tamit mu jaaxal ñu trop. saa doom xamoo kéwél googee kéwél ga de mooy àdduna kenn mënu koo jot da ngay xëy di daw ba ngoon jot nga dem tëddi bu subaa boo xëyee dalaat ci moom mooy nekk googee mu la doon nekk fa muy dugg nag mooy dee ku fa yegg rek taxaw loo ca teg. waaw saa baay loolu rek de moom a jaaxoon si yoon bi. loolu la woon wala yéen it da ngeen a am yeneen i laaj. waaw saa baay. bisimilah. saa baay dama dem ba si yoon gis ñaari gétt benn gétt yi fu mu nekk lekk nga fa naan nga fa lépp nga fa waaye dañoo ràgg ba seen karo yi di ruus loolu jaaxal ma lool. saa doom xamoo yooyu nag ñadu doylu nga gis buñ amoon àdduna ak lu si biiram it soo amee looy saraxe yaakaar leen ci loo ca teg. ma doxal tuuti gis benn gétt fu mu nekk amut lekk amut naan amut dara waaye ñëw suur ba sox bu ñuy dox sa dañuy sox loolu jaaxal ma lool. saa doom nag yooyee nga gis ñooy aji doylu ya buñ amul àdduna ak li ci biiram it bu ñu sangoo ba génn soo amee soxla yaakaar leen ci
ana lan nga ca teg. ñay bu rëy taxaw si digg àll bi rabi àll bi yëpp ñu ngi ko wër yëpp waaw mu ngi taxaw fu mu taxaw rek ñii di wéq ñii di dóor ñii di daf la ne waaye moom dafa dara kenn laalu kenn dafa dara. moo le manqué kilifa nag da ngay jéggale di jëllale di fàtte tooñ tey dimbale ciy soxla ana loo ca teg. bu ma doxaatee ba si kanam damaa gis benn picc bu da ngay nekk si diggante ñaari garab bu dalee si garab gii naat bu jógee si garab ga wow koŋ. saa doom kon xamoo picc moomee góor gu yor ñaari kër la këram nga muy xëy di fa jógee beekoor la fay bàyyi fa mu jëm mu yóbbaale fa naataange bu yeggee jabaram daf koy wax ne jox ma dépasse ma dem mu ne ko xaw ma fa mu jëm bu yeggee ñuy xawaare di xelli seeni boisson ki saaf seeni ginaar mooy picc moom nga gis loo ca teg saa doom. man de loolu laa amoon si ay laaj. waaw saa baay. waaw kay saa doom. man de ba ma ñëwee ba ci yoon bi man it dafa am lu ma gis mu jaaxal ma lool muy damaa gis gétt ak bëy ne ci àll bu naat di lekk waaye benn bi dafa xaaj dem ci àll bu wow boo xam ne amul dara ci lekk mu taxaw fa di mem ba gémmiñ gi di génne deret mu jaaxal ma lool it may laajte bëy boobule ana lan moo waral loolu. saa doom bëy woowu de xale bu góor la buy foyee boppam jëme ko ci ay mag deretam a cay jeexee donc waaye du ca amee ndam loo ca teg. saa baay ba ma ñëwaatee ba ci yoon bi it damaa gis benn golo ci kaw garab muy cuqati ci awra bi di lekk ba taxaw naa fa sax ne golo gii dee moo salte ma doon laajte ana lan moo waral ba boobule rab di def loole. xamoo googulee golo googu dey mooy mu jëg jamono jigéen day dem ci dëkk bu ko kenn xamewul nekk ci koñ bu ko kenn xamul jël fam néeg di fa jaay boppam ngir mën koo dundee ana loo ca teg. saa baay loolu de la ñu gisoon ci yoon bi. loolu ngeen gisoon ci yoon waa léegi ana laaj yi nga xam ne moom ngeen ma war a laaj te seen baay wuccee woon leen ko. waa saa baay ñun de bañ lay seet si bañ ñëwee ba ci biir kër gi dañ fay gis benn mag moo xam ne ci biir kër gi leen ko fekk mu toog waaye bañ ñëwee di laajte dañoo xamal ne moom paa boobule moom mooy sa rakk yow mii yaay magam mu yéem ñi lool ma doon laajte paa boobule ana lan moo waral ba tax mu mel nii. waaw kay saa doom paa boobu de wax na dëgg man mii maay magam waaye moom yàlla da koo séddee jabar ju bon moo tax mu gaaw a màgget man nag yàlla séddee ma jabar ju baax ju ma déggal lool te sax yéen bi ngeen wàccee ci dëkk bi ba jógee kër googu ana ku leen dalal du moom noonu la nekkee ak samay bokk nag ana loo leen li ngeen laaj. waaw saa baay man de sama kees bu sama papa bàyyee ba ma ko ubbee maa ngi fa fekk jaasi ak drapeau mu métti moo lool nag. jaasi ak drapeau yow. man de boo ko tijjee maa fekk benn or laa fekk benn or. or neex na ma lool nag. mu neex la lool. baax na yow. man de sama kees bu ma ko ubbee benn yax kese laa fa fekk mun métti ma lool sax. benn yax kese. benn yax kese. baax na yow. saa baay man de ba mu ubbee kees gi maa ngi fekk suuf ak xeer mu métti ma lool ma bëggoon nga dimbale ñu si laaj boobu. saay doom ni ma leen déggee kat dafa mel ni yéen ñi toog fii yëpp ngóor sii mooy seen mag ngóor sii nag
jaasi jeeg drapeau ji mu fekk ci biir keesam mooy signifié ne moom daal la muy tegtale yéen ci kawam ngeen war a topp du ngeen amee soxla wax ko lu ngeen bëgg a def waxtaan ceeg moom ngeen góorgóorlu nag jàppalanteeg moom ndax mooy seen mag yow or bi nga fekk foofu mu neex la lool ci sa biir kees gi la sa baay bàyyee la muy tegtale mooy lépp lu mu amoon ci ay wàllum or ak ay wurus ngalam lépp bésab tay bi yow yaay borom yow yax bi nga fekk ci sa biir kees la muy tekki mooy sa baay dani lépp lu mu am ci ay nag ci ay jur teg na ko sa loxo yaa ko moom yow nee na suufa xeer bi nga fekk ci sa biir kees gi la muy tegtale mooy mbooleem lu sa baay amoon ci ay tool ay kër lépp lu mu am ci suuf rek bés tay bi yaay borom te saa doom ndono du naqari ndax olof dafay faral di wax ne ku xeeb sa ndono sa deyin ñaaw yow mi mag nag ma lay dénk naam saa baay na nga góorgóorlu te jàppalanteeg sa rakk yi man kat di ndono nekk ci dëkk bii di Cogu Banankoro saa baay nag daan na ma wax yii ne ma saa doom ma ne ko naam baay mu ne ma xarit bii de boo ko amee jarut di ree waaye soo ko ñàkkee it jarut di jooy ma ne ko saa baay loolu lan la mu ne ma ndono ma ne ko ah mu ne ma max la max dafay ànd ak yow booy tukki mu roñ la say bagage foo jëm mu topp la bu ngeen tuxoo mu topp la roñ la say bagage loo teg ci suuf lu dut ab weñ mu max ko yàqal la ko bu naaju tàngee mu daw bala ma di ci dolli ne bés ci bési wax na ma nim ndono ma ne ko naam saa baay mu ne ma àdduna teralante la ma ne ko ah lu waral lool saa baay mu ne ma ndax teranga mooy lépp àdduna teralante la ak teranga toroxalante la ak toxu koo teral mu am teranga toog fan ko terale waaye koo toroxal mu romb la toxu ma ne ko waaw mu ne ma la ci dollil bii mooy ne yow saa doom ku nit ñi di sab tool sab illeer warta ñaw ndax illeer bi ngay béyee dugub jéeg mboq mi su la neexee déggee dog ga ca des bu nit ñi gasee da nga gas buñ soqee da nga soq buñ walee da nga wal waaye illeer bi ngay béyee nit ñi soo roddee ñaar soo gestoo doo gis kenn kon na ngeen góorgóorlu te bàyyi xel ci li may wax nii lii nag laa amoon ci lu ma leen di wax léegi nag ngeen dégg ko rek te jëfee ko léegi mën ngeen a jóg yeewee ko. jërëjëf saa baay jërëjëf saa baay